FC Production. Surfer. Yeah. Lu xel di ndirin lu dul xalat. Lu lam di ndirin lu dul netali. Jox ma sa nopp rek ma netali. Nga agale ka ñing ko wara agali. CDD, Caisse di Dépôts et di Développement. Mo oté kon deglul. Li duuf ci nagli. Hajur ci cin bi. Bo bëgge am financement fa nga tek garantie. Ministre de l'Emploi mo déclarer mbir mi. Ngir yow mi am projet mëna sax ci mbir mi. Waye li ma jaaxal walu garantie. Boko yorul yak sa projet ci tatu ndali. Waxuma jeune bi di nelaw, nelaw ba yandor. Wak sa tatu tubey di dundu hardcore. Django amo métier bëgg lay bu d'accord. Bu financement genné ngeen ya ko yelol. Jappalé len ñi ngeen wara jappalé. Ngeen tek ko ci yoon te baye yeuf tapalé. Sunu ndig mo ngi xassan munuñ ko wok. Ki ñu koy wokal jappal ni koko suñu mbokk. Ba dola son amuñu len ludul wekku ci yalla tek len ay solution. Walu financement amuñu garantie. Xey di ko outil melni carapi. Man la talibé ma fi jaron information sisi ma benen yo.